maaleykum mbokk internet yi mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saay su ne damay faral di wax naan actualité làmb boo amee dinaa def pour le tout daal di dalal ñi nga xam ne wax dëgg neex fa yàlla xamee nañ leen ci làmb ba tax na saa bu ñu waxee ci làmb dañuy dar gémmiñ wala dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi xel kii nag kenn dootu ko présenté wala kenn dootu ko naatable moom mooy Gora Mbaxal Gora ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. maa lay ziar jàmbaar naka moom. sant alhamdulilah jox sa wàccu waay di nuyu sa caméraman bi xam nga di sant yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam. di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. amiin àdduna yàlla na fi jàmm am. amiin yaa rabbi. xam nga di ñaanal ñu nekk si loolu hôpital yàlla na yàlla fëgg. amiin ban génn. amiin yàlla may leen jàmm ñu nekk si kaso yi. yàlla ñu féeti caabi féeti ginnaaw kaso yi xam nga yàlla na yàlla dimbali. ba ñëwaat nekk seen activité bañ def lu leen fa dellu. xam nga ku si mel ni Lat Diop. ñu ngi koy ñaanal foofu mu ne yàlla na fa génn jàmm. xam nga parce que sama mentor la. sama nit la quoi. muy jàmbaar. xam nga 9 mois 10 mois 11 mois nga téye ko doomu jàmbur. yaa ngi dégg. te ba léegi indiwoo preuve waxoo dara. dafa metti son excellence Diomaye ñu ngi lay woo di la interpeller. di la wax ni kaawu Lat Diop ñëwal nga jàppale Sénégalais c'est une demande sociale. xam nga ñëwal nga libéré Lat Diop quoi ak ñoom faar la ñu ngi leen ñaanal jàmm quoi. état bàyyi la ñu nekk si jàmm parce que ay kilifa leen si dëkk bi. liggéeyal nañ dëkk bi quoi. xam nga liggéeyal nañ dëkk bi. non dëgg la kon yàlla baax na ma lay déglu bu baax xam nga. ma lay déglu seen question xam nga di nuyu sama rakk bi moom si xam nga muy jàmbaar daal wax si tamit si ñëpp abonné jàppale ko moom suñu mbir. moom ci sitam rek la ñuy abonné Gora. si yëpp kay. yàlla baax na. ok léegi ku ne xam na ne wax dëgg neex yàlla actualité làmb dafa am ñu bëgg ko ñu bañ ko fu mu ne nii gars yi dañuy làmb kon làmb la ñuy waxtaanee génn nañ ci ay combat yoo xam ne ñaari combat la ñu bari sax ne woon ñenn ñi ne woon làmb yi du réussir làmb yi mujj na réussir ci alburax ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago ñu bëre combat boo xam ne wax dëgg neex yàlla dafa am surprise ndax ñu bari dañu favoriser woon ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago Ada Fass mujjee ko daan noo gisee combat boobu noonu ak ban jàngat nga ci am. waaw contentement. ku taxaw làmb am nga làmb du réussir loolu soxor la. wax dëgg yàlla loolu soxor la quoi nit jël ay millions def ko ci làmb. xam nga Sénégal fi mu toll nii. samedi ak dimanche gars yi yàkkamti nañ ko. dëgg la de xam nga jeunes yëpp dañu daje stade. comprendre nga loolu di seen amour. xam nga jeunesse bi dafa yëngu ñu naan ay du tool moom je ne suis pas d'accord quoi nangu ko. waaw mais ñu ngi rafetlu bu baax alburax seen sortie yi ñu def 19-20. waaw lu jàll la. dëgg la de wax dëgg yàlla ku dee Liss Ndiago Ada Fass def leen ci journée. ak xale yi ñu ci toftal. xam nga c'est à féliciter. dëgg la te Ada Fass bëri na Liss Ndiago bëri na. waaw ñaari damay dugg mais kenn naay génn. dëgg la waaw ñu ngi si encouragé ci suñu boy yi si daanu ñoom bébé rek. comprendre ñoom Mbacke Faye. xam nga ay champion la mais lamb moo doxee noonu waaw. xam nga ñu am sortie yi ñu war a def na ku mel ni Talfa dafa war a ñëw le 27 dimanche. xam nga gars yi nañ ko ñaanal parce que gamer bi. xam nga fii la dëkk quoi ñu ngi koy ñaanal. mbër la de non champion yaay dafa mën bëree. te daa am caay-caay yu bëre. léegi ku ne xam na ne Liss Ndiago ak Ada Fass dañoo tase bëre ci géew gi. ki nga xam ne moom mooy Ada Fass naq ko ci bëri daan ko. ñu bari ne da kaa ëpp doole. ñu bari ne ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago day jëfandikoo ay doom loolu moo tax ñu jekku ko daan ko yow noo gisee kàddu yooyu. waaw loolu moom làmb la làmb moom ku bañ dégg bul bëre. yow seen kër nga nekk doo dégg yàlla. bëre woo kenn waxu la dara. dëgg la comprendre nga ay Ada Fass daa jël lii Liss Ndiago da ko ëpp doole ay loolu amul si làmb noonu la. làmb ku la ni maa xam làmb bàyyi ba ko dimanche jot. dëgg la de am déet Balla Gaye daan na fi ku ne. amali ma la nii ak nii Liss Ndiago daan na fi ku ne. dëgg la de. yaa ngi dégg Lac Rose la la moo ëpp doole Liss Ndiago te Liss Ndiago daan na ko. Dakar daan de pourquoi Ada Fass daan rek ñu bëgg a tuutal Liss Ndiago wala ñu bëgg a dëggal fu mu dëgg c'est un champion. mbër la si biir mbër yi. làmb la woon da doon làmb dajul. Ada Fass c'est à féliciter. toutes mes félicitations à Ada Fass c'est un champion. man yàgg naa ko Ada champion la mais nit boo nekkee champion bu pare. da ngay def yëfu champion man looloo tax man samay wax du neex parce que man du ma xool lu nit nekkul ma koy jaay xam nga booy yenn boo noonu nekk mbër di nekk si yenn yi. xam mais pour man wàññi nañ ko. non si non wàññi na wax dëgg yàlla temps yi moom mu ngi si aksi bi. làmb noonu la ndax Liss da kaa def mbër loolu la ñu bari wax. ah non amul Liss def mbër parce que nit bu dee carrière ngay def wala benn combat da nga koy wax nit ñi. nit boo nekkee benn sport da ngay naan carrière ngay def lii laay def dem toog mais ay Ada Fass rek laay bëreel wala Liss Ndiago laay bëreel
moom moo tax may raay sama bopp loolu mbër du ko def dëgg la xam nga Ada Fass na gën a defaraat boppam gën a nekk si yoon mooy lekk ay millions ñun de gan la yéene jàmm billaahi wallaahi aada yu mu la yéenee lu bon yàlla na la si jiitu ci yéene jàmm googu noonu duñ ko weddi ndax wax dëgg neex yàlla dafa mel ne da ngeen ko bëgg may sansam ah yéen ñaar combat la de Ada Fass Modou Lo yaa ngi dégg waxu actualité yow da ngay mbala ah mais man mais gars yee ko wax de actualité rek laa wax ñu encouragé Luis Ndiago moom ñoom duñ ci nangoo wax ndax dañ naan dañuy may booy bi sens yàlla baax na waaw Luis Ndiago ñu ngi koy encouragé xam nga ak waa jàmm gan yëpp di félicité mbër mi fa jógee muy Siteu noo gisee ñu bari dañu ne Siteu ndamam gii mu am daa sacrifié Luis Ndiago pour am ko noo gisee kàddu yooyu noonu waaw boo demee bay sacrifice si nit li nga nar a def si nit pour sacrifice def ko sa bopp pour daan gars yi amuñu temps yooyu gars yi amuñu temps xam nga nit ñi ñooy interpellé nit ñi ñoo soxor nit ñi ñooy yàq dëgg la sénégalais moo mën a dëkkal nit fu mu dëkkul ay Siteu dafa Siteu amul kii boobu temps boobu Siteu dafa dem États-Unis liggéey dem januar toog si ay mbokkam préparu lamb ñëw daan c'est à féliciter Luis Ndiago Siteu defu ko dara Siteu deful dara Luis Ndiago entraîné na ni mu daan indi la indi daanu am déet kon nan bañ a tàqale ay lamb bu mu tax ñuy féewloo ay famille lamb bu mu tax ñuy yàq ay gor lamb bu mu tax ñuy néewal ay champion xam nga lamb rek la ñuy yabe gor lamb rek la ñuy toroxale gor te loolu war nu waaw Siteu ak Luis Ndiago ay xale la Siteu nee na leen dafa am benn xale ay phénomènes yu war a génne jàmm gën moo tax ma dem sama dëkk toog fa parce que yéene na booy yi Luis Ndiago saa yu bëri mu ngi wax Siteu lii jàppale xam nga kon nan leen boole man loolu laa gëm gox ñi fa ne da leen di boole mais ay Parcelles tas na Guédiawaye tas na lee tas loolu nan ko bàyyi quoi loolu defarul làmb waaw mën na nag bataille psychologique bu làmb amee nga wax lii mais bu làmb amul buñ si wax ju ñaaw baaxul waaw ñu bari dañu ne Balla Gaye combat am bi nii da ci jël blessure avant muy bëre ji ci jour si sax la ko blessure bi gën a sonal mais teewul ne dafa ne man du ma ñëw ba ci combat bi naan damay forfait yabuma samay supporter naa continuer lu ma am jël noo gisee kàddu yooyu waaw ñu ngi masawu Balla comme li ma ko wax koroog man gëwuma defet ni da nga gaañu gis naa nag mu defar Balla ngam gaañu na quoi waxtaan parce que amul jot jël tànkam bàndaka wala yor ay beek amul temps boobu xam nga mais làmb buñ la daanee rek da ngay moytu yu bari koroog Yékini bi ko Tyson bi ko Balla Gaye daanee yu mel nii lañ si doon wax baaxul na ni rafetal làmb man nga gaañu nag mais boo gis nga nit boo aptawul bul bëre dëgg la de mais boo ñëwee ba si géew bëre rek lu la si dal nangul ni dan ma daan boo après boo gaañoo nga dem faju man loolu laa gëm Siteu dafa daan Balla Gaye jël bu rëy dañ doon bëre Siteu yàlla may ko ndam yàlla na ko ndam li jig Balla Gaye dafa daan tous mes encouragements à Balla Gaye ñu ngi lay masawu coono si sa gaañu boobu ñu ngi lay seet ñu ngi lay xool xam nga man su ma xamee fu mu ne sax naa ko seeti parce que man làmb laay doxal xam nga Balla ñu ngi lay masawu coono mais Siteu dala daan loolu la dëgg la góora ñu dugg ci làmb ndax wax dëgg neex yàlla ku ne xam na ne Parcelles am na combat ku ne xam na ne ku ne Franc ne Eumeu Sène loolu làmb la te tàkkusaan la boo xam ne ñaari kenn ki xale la waaye kenn ki mag la waaye it mag boo am doole la ñu bari nag dañuy dégg ci ay kàddu ci ñenn ñoo xam ne bariwul lu ñuy wax te saa bu nu waxee ci làmb am na fu ñu ko teg ku ci mel ni Fadam yéen waa Parcelles daa mel ni waa Pikine dañ leen di làmb ndax it wax dëgg neex yàlla ni ñu jógee ci làmb ji est-ce que ngeen jógee ngeen noonu ci làmb ji waaw maa ngi dégg wax yooyu de gis nga ñoom dañu yeex a dugg si làmb ji bu dee dañu war a ñëw Parcelles am lu ñu fi def ñun bi ñu waree def nañ leen war a def bu yàgg ku ne li nga yor def nga ko ñun bi ñu duggee Mbaaw def li ñuy def yàgg na bi ñu duggee Pikine def li ñuy def yàgg na gis nga bataille psychologique yooyu Eumeu Sène di woote di fay ay Fadam yaa ngi dégg di ko waxloo wala ay waa Pikine gis nga waa Pikine am la war a def dem toogi nelaw yi ñun duñ seen moroom bu vendredi ngeen gis suñu caravane bu mardi ngeen gis suñu open press ñun ñoo leen gën a pare aller retour Parcelles nañ génn vendredi samedi Franc day signature Parcelles Cambérène Grand Médine na ñëpp ñëw bu naa leen wan ni ñun ñu ngi si làmba ji PDG moo aye Parcelles moo aye te ko aye war sa moom am nañ promoteur am nañ roi am nañ ministre yaa ngi dégg waa Pikine amuñu dara ñoom syndicat ngeen am bëri wax
bàyyi leen wax yéen amu leen lu dul syndicat jaay mango am déet wàññil ma jaay la waaw dàmba mango ñaata lan am lan sëkk ak yéen sunu mais dañuy dem leen ñëw ñu dem rayante jël si tool yi witti yaa ngi dégg sonn ñu ñëw dàmba ñaata ñu waxaale nax leen yóbbu leen am ñëw jaay ñu loolu lañ sëkk ak ñoom mais tamit seen roi moom moo toog ne Eumeu Sène dafa mën bëre seen roi toog wax ko de kon tamit est-ce que jotul yéen ngeen sóor ko comprendre nga bàyyi ko xel ndax it dafa ne képp kuy bëre ak Eumeu Sène li nga xam ne ndaanaan ngay bëreel te Fara it Eumeu Sène lay bëreel waaw léegi ban année la woon loolu ñooñu yàggul de waaw baax na mais si diggante Franc màgg na fi def na fi lu ne moo tax Modou demal nga xool li mu waxal Franc xam nga waxal na leen Eumeu Sène baax la ak gis mais am na leneen lu mu waxal Franc sa waaye Eumeu Sène mag la demal nga toog loolu lañ sëkk ak yow boo bañee nag gàcce gu gudd boo bañee gàcce gu gudd na nga teel a xam fooy tëdd boo bëggee gàcce gu gudd nag ripostel dinañ la duma dinañ la daan ñoo la gën a pare aller retour mais est-ce que Pikine dina nangu loolu est-ce que Pikine dina nangu loolu ndax tamit ngeen jaar fa jaaraat fa noonu loolu nooy neex lay doon waaye Pikine xam nga leen sëkk ak ñoom dambu mango ñaata dangu madda ñaata loolu leen sëkk ak ñoom mais du bëri yaa ngi dégg ñun fu leen fekk si bëri duma leen déggoo ma de daan nañ leen ba daan leen si ay armel waaw ñun daan nañ leen ba daan leen si ay armel kon ñun duñ seen morom si dara déggoo ma de làmb ji ngeen génn jàppale Eumeu Sène moo gën ay naxaate ay fay ay fadam boo nee ba Eumeu Sène di fay fadam di ko waxloo am na lu tax daa fay kii fadam pour waxloo ko pour nit ñi am tuuti kii si làmb ji waa Pikine nan la waxal te xam nga ñun li ñu war a def mbaaw def nañ ko tax xam nga ma xam naa waaw doon génn wax duñ génn wax ñun dañuy làmb man damay làmb de ko am ak man ko baa da ngay làmb de loo si gis jëlal waaw say mbokk lépp damay làmb Eumeu dama ko làmb yàgg ko làmbal fekk naa ko Yoff làmb ak moom tëbal ko fekk naa ko biir mbaaw làmb ak moom mu tëbal ma déggoo ma de man xam na ni damay làmb man déggoo ma la curuux carax bu ko ambe bi laay indi njaago bi damay làmb déggoo ma de dina jàmbaar la àdduna ñooy génn xool barki démb leen shooting ay waay loolu caay waaw moom laay wax nii moom laa nekk di wax nii maanaam doole ji Franc man je me suis dit que ni doole ji mu andi contre Eumeu Sène andi wu ko contre ki Ama Baldé la bu nu catu sa waaye bu nu catu bu dee Eumeu Sène la yabal wala seytaane nga wax ma ñun doonu dugal yaa ngi dégg ñun seen li yooyu ngeen nekk ñu leen di fay ngeen di ñëw fii di wax bàyyi leen seen yi ngeen nekk yaa ngi dégg ay Franc daa am bu ko catu shooting bi yow yaa bi wax shooting bi noo fi banta amu fi tuuf ma la waay tuuf ma la sa waay tuuf ma la bu ma waxati waxu loolu Franc yàlla na ko cat seexlu ñun dañuy làmb Eumeu Sène moo am doole ñun amuñu doole dañuy làmb shooting yi ñu def àdduna documentaire bee ngi ñëw xaar leen ko samedi documentaire barki Seydina Mohamed dañuy làmb Mansour dafa jël ay millions def fay ko Eumeu Sène jël ay millions fay ko Franc defal leen ay affaire yu am làmb musul am ku xool shooting yi suñu ngi mel noonu musu fi am mais affaire bi concurrent promoteur la kon waaw sa xalaat ñun toll nu concurrent sa waaye da ngay jël seen micro dem de déet man damay wax rek xam nga tamit man tey affaire yi benn promoteur moo fi nekk di wax muy Mansour Ba man moom laay waxal pour l'instant moo am combat le 3 yaa ngi may dégg bu fi indi ay détails ak ay débat comprendre nga amul yeneen promoteur loolu sa problème la ay wax nga bëgg man déglu ma maa ni la gis ngeen shooting yi ñëpp gis nañ ko shooting bu àdduna di waxtaane fu ne la ma nit di wooye documentaire bee ngi ñëw samedi la dernière signature face to face bi àdduna nan xaar làmb la Franc bu ñëwee ngeen gis cosaan gis bàqu gis làmb yàggul dara gis aada barki Seydina Muhammad ñu dañuy làmb Eumeu Sène tamit neen day indi aada daw sànni sangoor bi tuus déggoo ma de daw njaar surtout sambu xayaan bi Franc jóge fee ukambe bi loolooy làmb Sénégal nan làmb dëgg la law leen ñu làmb waay man góor a damaa xool keroog damaa xool ci xoolin ma gis ne combat bi passé ki nga xam ne Franc doon ko bëree ak waa Pikine kële Ama Baldé dama ñëw di jël grand frère u Franc ma jël ko mu ne ma Franc bu ko kenn di xaar ci mystique Franc li muy ñëw wan la doole bëreeg yow techniquement daan la moo ëpp li muy laal mystique ndax dalay won ne bés bu laalee mystique rek andil la problème non ñun talul loolu yéen a talay mystique Eumeu Sène fu ne mu ngi fay dugg fu ne dem na fa làmb si gàllaaj la ko xaar mais boo entraîné wul mag nga dinañ la duma ba delloo la sa njaboot laay la Eumeu da lay duma de Eumeu waaw da lay duma ba nga réglé Eumeu ànd ak Boy Niang ànd ak Ama Baldé
ànd ak waa Pikine yëpp ñëw bés ba nga ne Eumeu dina wéet ci bés boobu. day wéet Boy Niang ni mu ñëwee contre booy boobu ñu dóor mu daanu ordinateur ak mi mu ñëwee du ñëw contre Eumeu Sène Ama Baldé doo ko fi gis yaa ngi dégg xanaa mbaam ba nga fay gis mbaam bi moom temps yi dafa late sa kii bi kuy mbaam mi Pokola moom nga fay gis dof bi moom ngay gis sax est-ce que dina taal sax Eumeu Sène yaa ngi dégg comprendre nga xam nga li ma ñuy masawu suñu grand Pathé Baldé ñu ngi koy masawu si li kat dal liñ dégg wóoru na liñ dégg ni moo ko dal bu dee moom la ñu ngi koy masawu xam nga naa la ko yàlla teel a delloowaat ci njaboot gi parce que moom day defar làmb day neexal làmb koro gis nañ ko mu ànd ak Eumeu Sène comprendre nga ñun dañuy làmb waa Pikine dañ génn làmb ak ñun dañuy làmb de sa waay dañuy làmb mais man dama gis léegi wax ji dafa wàññeeku côté Pikine comme ñoom nuñ doon waxee wala comme ñoom nuñ doon defee ñoom seen biir mais lan moo waral est-ce que nekkul tam benn góor a mbaxal moo leen di jekku ci wax wala benn góor mbaxal moo leen di duma ci wax tax ñoom ñuy noppi wala non xam nga tey ku nga xam ne saa yoo ko jekkoo duma ko lan lay wax yokkal ma jaay la leen sëkk ak ñoom dàmba ñaata leen sëkk ak ñoom dàmba màdd ñaata dàmba mango ñaata loolu leen sëkk ak yéen lan la ñuy wax mais combat wu ren bi daa mel ni waa Pikine dañ leen a njëkk wax dëgg neex fa yàlla nag ñoom ñoo leen njëkk làmb ndax ñoom ñoo leen njëkk pare avant yéen ngeen di pare ndax yéen non damaa xam ne yéen yéex ngeen see dugg de làmb ji dëgg yéex ngeen see dugg fekk na ñoom ñu dugg ci ba noppi ñun bi ñuy dugg si làmb waaye Eumeu Sène ñu ngi nelaw ñu dem def li ñuy def sa waay yàlla bàyyi ma waaye Pikine a gën a neex a làmbal Pikine a gën a neex a làmbal barki sëñ Bamba ñoo ñëw gën a nekk ay ndoo ñooñ suñuy poulet entier lan suñuy osan lan dañuy dem di ndugg déggoo ma ne leen sëkk ak ñoom dàmba ñaata dàmba mango ñaata dàmba màdd ñaata loolu lañ sëkk fit bii ñàkkul am na lu ñu la dee de waaye fit bi nga àndal nii ñàkkul am na lu ñu la dee ñu ukaam bébi la indi xale bu ndaw foo ko bés meeway génn non femme non gosse déggoo ma de moom rek mooy fanaan léegi looy wax supporter yi mooy ñu waaj Parcelles Cambérène Grand Médine génne leen ngeen dooleel Franc moo fi doon Modou Lo tey Franc et le futur roi Franc et le futur empereur yaa ngi dégg mu ngi si yoon bi Franc moo pare yaa ngi dégg Parcelles Cambérène Grand Médine Fadia yëpp génn leen HLM Grand Médine génn leen ngeen jàppale Franc moom la fi yàlla teg ngeen bàyyi daw làqu bi ak yoot bi xam nga Pikine tamit nan génn ñëw làmb ak ñun stade bi fees cosaan génn làmb génn dóorante daw xam nga jabante xale ak mag la dañuy làmb de man damay làmb de kon ñu jaajëfal waaw maa ngi leen di sant ak gërëm ñeen leen buñ fi waxee lu ñaaw ñu ngi jégalu ay nit lan dañuy neexal xam nga dañuy ambiance xam nga xam nga gërëm leen yéen ñëpp di ñaan site internet yi ngeen yor yàlla leen si yàlla yokku xam nga muy seen liggéey ñu ngi leen si ñaanal xam nga di ñaanal Mansour Ba le PDG de jàmbaar production jàmbaar news ñuy gërëm ñëpp xam nga waaj le 3 en route vers le 3 ku mën na def ñu ngi si yoon bi dóor mu daanu cek ci kin dóor mu daanu ay waa dóor mu daanu ay waa